góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax. maam Thierno Ibrahima Fall fu mu doon dee papa sëñ Modou Kara Mbacké fa laa ñaanee woon te saa yu ma demee màggal daaru jumaa ji dama fay taxaw ndax nee naa la màggal daaru mooy sama korité mooy sama tabaski mooy sama lépp taaliba si Ahmadou Kara Mbacké laa mooy sama korité mooy sama lépp moom laa am baaj ki sa du ma jël kenn man du ma jëlaate baaj ki sa ku ma soxla si numéro bi nga may woowee 77 155 15 17 teeri waaye may ren yéeri même bu ma doon dee sax bay sukuraat sax naaraam ba dem Touba gis naaraam ba dem sukuri rek ma firi Magal Daaru mooy sama lépp nay ante mi may wax ne xam na ko Magal Daaru da doon jot man nokoy bi Cheikh Modou Kara Mbacké du ma am lu ma passé damay jaay sama yére wala ma jaay sama gerefa wala ma jaay sama dara pour demee ko Magal Daaru waaleykum salaam xeebuma dërëm xeebuma ñaar dërëm xeebuma fistin xeebuma nag tisi jasneer gerefa pirik baxay boobu damay Magal Daaru ndax yow jouru Magal Daaru dangay sañse defar sa yaram ndax yow jouru Magal dañuy dem sañse ba jekk soto dugal si nag te ku ne xam na Magal Daaru màggalu borom daaru màggalu si Ahmadou Kara Mbacké noo rëy ni la Mbacké Serigne Touba Mbacké Magal Daaru mooy sama lépp de naka utal rakkam man sama liggéey bi ma yor doy na ma sëkk Magal Daaru mooy sama korité mooy sama tabaski mooy sama lépp mooy sama Magal Daaru la am papi ku ne looy tiital ku xalaat Magal Daaru ñëw na rek xalaatal loxo bi Cheikh Modou Kara ndax damay joxe sas damay jënd damay pass aller retour te bu ma demee sukkoor ñee dama leen jox dëgg la wala dëgg naka amul recruté wul te ku ne lan la mu am da ndox loo ko jox dafa bëgg jigéen loo mu liggéey si ku jigéen ki la kay dem ma jox jee ko moom fu mu ne dama fiir moo tax ku ne papa dama la nopp rek ma boole kela bugguma ku ne dama la nopp wóor naka te ki nga doon kii xuloo kii la doom maman Santi bi kii maman Santi théâtre maman Santi waaw maman yow na seetaan na fi théâtre maman Santi laa xaw ma ko allo naa def nee na kii de naa def day publicité Nasira waaw Nasira la papi allo jàmbaar la am na kay noo ma doon wax baax na waaw ma ne ko Nasira nee na moom mooy raq Nasira moom mooy Nasira doomu maman Santi waaw léegi papi jëluma kenn damay wàcc dama leen wax pour Magal Daaru bàyyil bloqué bi man du ma bloqué bañuma man mii maay bloqué kii du bloqué kii dafa am yërmande du bloqué man mii bind ma lu bon dama lay bloqué man mii maay bloqué boo lay may xas ma man mii maay bloqué kan kii du bloqué waaye Magal Daaru bi may jublu si chaque année maam Ndiaye sa su même su ma ñëwoon Magal même su ma gisul Magal Daaru ba ma ñëw jël si paas dafa naa ma na koy Kara sa Magal ñëw na de su ma ñëwee mu njëkk di xaalis bëri na ma paasal aller retour nga ñëw Mbacké Seydina Ousmane Mbacké nooree papi man mii si boppam laa maam Ndiaye sa daf may def loolu chaque année billaay man Magal Daaru mooy sama Magal
man naa dem rek gis borom daar rek gis si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni rek gis yow gis garabu sëñ Modou Kara Mbacké toogoon ma Seydina Ousmane Mbacké Noreyni rek ma ñaan fa rek sama soxla na ñibbisi màggal mooy sama dëkkuwaay. xale yi dañuy ambiance naan yooyu naan nagay 50 000. ma ne ko xolal man ko amul man forcé ma kenn sama ñaan forcé ma kenn ne man may ma waaye ku am rek laa la wax nga xam ne addi bu war a dem sukóori rek joxe addi dafa baax mu ngi mel ni nit ñi di màjjale pour màggal Touba man na màggal Daaru mooy sama màggal lépp ku ne xam na ne màggal daal la na ngay màggal sa ñoor màggal ku ne màggal daal da ngay xalaat màggalu na ngay bu Seex Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo tax ma naan ni ku am paas màggal rek jox ma rek ma yóbbaale la addee dem si borom daal ba ñaanal la waaye forcé ma kenn pour mu ñaanal ma ndax màggal Touba bu jotee ku nekk na naan addee ku ne da ngay woote doo ma jox paas waaye man sama laaj bi laa am fi laa amee samay ne fii laa koy waxee. waaw bébé màggal Daaru nee na mooy suñu màggal ñun tamit. mooy sama lépp ndax ku nekk am na sa lépp. 117 la 155. laay jëy la laa xale baa ngi noonu. garaawul waa envoyé na ko ñaar. allo. waaw yow nga ne rek nga envoyé 50 000. ñu bëree gis nga ne weñ ñu bëree. alors ma pare gis nga dama koy dàq yëpp ma pare. nee na envoyé na la 50 000. ma ne ko màggal du ko ne na màggal Daaru rek na naa màggalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Mbacké sëñ Tuubaa bi xoolal kilim bi dina koy. dinaa ñëw si kóor yi seet si la. boo ñëwee si est-ce que di ma gis ndax man du ma toog damay jàpp si liggéeyu jumaa ja may jàpp si liggéeyu jumaa ja parce que xanaa ñu ñoo dagg seen laaj fu ngeen ñibbi daa sore. loolu King Sall dama ngi may xaalis. anam. loolu dana. waa King Sall doo ko xool fii ba xam mu ngi may seen wala seetaanuma. woo ma maa ngi Espagne. aw ma sa numéro ba lay woo. may seetaan. léegi ma ngi may xaalis bi kon de. moom borom Daaru mooy sëriñ ñu Viviane ñu ñëpp foofu la ñuy dal. King Sall mu ne kooku ma bind mu ne King Sall mi ngi maye la. mu ngi may xaalis. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax